Dakar bala maa dégg journaliste yi taxaw naan Ousmane Sonko en tant que premier ministre na woote jàmm. dégg journaliste yi taxaw naan Ousmane Sonko en tant que premier ministre na woote jàmm réew mi daa jóge ci ay violence yow yaa naa féq journaliste bu wax loolu naa féq nga société civile ak droit de l'homme ak ku wax loolu naa féq nga kun ci feesoon sa loxo baa sa loxo doom baa sa loxo baay doone droit de l'homme doone Ousmane Sonko waxee nii mu waxee da nga rafetlu ni mu waxee Ousmane Sonko na woote jàmm violence daal moom Ousmane Sonko daal bu ñu ko dee def violence moom bu mu wax mais moom daal bu waxee violence la mais moom bu ñu ko jëfee du violence 6 attaques Ousmane Sonko di doog a wax ngeen na woote jàmm léegi daal nañu rey waa kër Ousmane Sonko di nëppal loxob kin fees gisu leen ko kin jam ci pooj gisu leen ko Malick Gakou min damm loxoom gisu leen ko oto yi ñu yàq gisu leen ko marchandise su jàmbur min caxat-caxatee gisu leen ko am ñooñu ñoom bokkuñu Sénégal ba Ousmane Sonko wërta mën a yëkkati baatu naqarlu teg ko ci seen kaw droit de l'homme ñooñu daal moom bokkuñ ci l'homme ñoom daal du ñu l'homme ñoom ba droit de l'homme amul dara lu mu warloo ak ñoom lu dankaaf Ousmane Sonko ak naan nañ woote jàmm ak nan wax lii nan wax laa ma ne tappalekat yooyu diglu wuñ leen président Ousmane Sonko sa discours bii dolli ko tey Sénégalais yëpp rafetlu nag discours bi nga tenir démb te lii nga wax nga war a wax dereti jullit dëgganut ci benn jullit waaw doo ànd ak ay militants ñu leen di rey di leen jam di leen caxat-caxatee te ngay seen kilifa ñu nga ne tekkeeral same doo ko def gatsa journaliste bu génn di duul say duul na nga jël say responsabilité nervi bi bu recruté na nga jël say responsabilité man nag li ma gëm ba gëm ko mooy ministre de l'intérieur li ma gëm ba gëm ko dañoo war a jàpp Anta Babacar Ngom dañoo war a jàpp Pape Djibril Fall dañoo war a jàpp Barthélémy Dias dañoo war a jàpp Bougane Gueye Dany dañoo war a jàpp Assane Diouf man loolu laa gëm ndax nervi yi tooguñu jékki-jékku ñëw dañoo def fekk fa nervi yi nekk recruté leen arme yi nervi yi indaale wuñ ko dañoo jël arme yi jox nervi yi waaw booy atteb xeex da ngay jàpp ñaar ñëpp mais mënoo dem jàpp nervi yi bàyyi ñi recruté nervi ya déedéet mënul nekk waaw ab oto bu defee jëye doo fourrière oto ba da ngay jàpp chauffeur ba ak oto ba yëpp fourrière waaw man ngaa jàpp nervi yi bàyyi Barthélémy Dias man ngaa jàpp nervi yi bàyyi Assane Diouf man ngaa jàpp nervi yi bàyyi Bougane Gueye Dany Anta Babacar Ngom Djibril Fall ak Thierno Bocoum ma ne xoolal réew mi daal li ma leen di xamal mooy bu fekkee justice deful li mu war a def ñun mën nañoo fajal suñu bopp de xam ngeen ko bu wér a wér rendez-vous 15h30 rendez-vous 15h30 la ñu xool ku bàyyam moom Dakar ñu xool ku bàyyam moom baab man naru ma woon a génn tey de waaw rendez-vous patriote yëpp lañ woo waaw kuy dem na nga mel ne kuy dem tool ba xam ko sa baay moom Dakar